ni borom kër yi si ñuy yóbbu àjjana si lañ bokk comme ni ko yonente bi salaa sallam diglee ak ni mu ko waxee. Bokk na si li nga xamante ni moom la ñuy gën a soññi si soxna yi mooy ñuy respecté borom kër yi di leen teeru teeru bu rafet. Ñun dañoo xaw a desee man nu ñuy teeroo borom kër parce que duñu xam ban heure la ñu war a tëdd mën a teel a yeewu mën a defar suñu kër mën a defar suñuy doom mën a defar suñu bopp. Nga xam ne borom kër bi buy wàcc di ñëw dina fekk nga mel ni nga war a mel macha allah sañ sa ba jeeg xeeñ lu neex su egsee nga dalal ko nuyu ko te xam ngeen ni nuyoo day indi jàmm. Yeen tamit salaam salaam nee na xanaa du ma leen wax loo xam ni su ngeen ko defee bëggante ñu ne ko mooy leen mën a mooy ngeen siiwal nuyoo seen biir. Asalaamualeykum wa rahmatulah nga wax sa borom kër delloo la ko jàmm jooju ngeen di siiwal seen biir dafay indi bëggante. Su ñëwee nga teeru ko dalal ko dalal ko ak wax bu neex xam ngeen ne al kalimatu tayyiba sadaqa wax bu neex sarax la rawatina nga koy wax sa borom kër. Léeg-léeg damay wax ni góor mer fekk soxna si moo waral mer mi ndax góor bu fekkee da nga koy wax problème fekk muy waaj a fay di liggéey su meree wala bu journée neexul yow yaa ko xañ journée bu neex. Suñu bisee toog war a añ nga annoncé ko nouvelle bu naqari wala nga di ko laaj appitem bu coupé yaa yaa coupé appitem. Góor dafa am nu ñuy defee moom dañ koy dalal wax ko wax bu neex ba nga xam ne du mar sax pour soxla ndox naan wax ko wax bu dal ba nga xam ne même bu tàngoon sax dafay sedd dootul soxla ventilateur daal di koy dalal nag jox ko mu lekk ba suur. Lekk gi tamit dañ ciy insisté mbokk yi góor ñi ñu bëri yor nañ ulcère ñu yor biir yuy metti ndax lekk gi lekk gi du ñor li si bari si ñun surtout suñu mbokk aaw yi ngeen baal ñu duñu togg togg bu ñor. Su ko defee góor xam ngeen ne benn boutique la am te lekk gi bu ñorul dafa lay indil biir buy metti surtout ndawal buñ koy togg dañ ko war a togg ba mu ñor. Lekk gi ñu nekk ñoo xam ni dañ cee war a sonn xam balaa bu nekk lan la war a àndal. Xam ngeen tey jii boo toggee sa maafe maafe gerte la àndal dafa am diw am gerte soo paree am na si ñun ñoo xamante ni dañuy pare rek dem jël ataaya teg te xam ngeen ne maafe du ànd ak ataaya ndax dafa tàng dafa ànd ak gerte gerte dafa tàng. Soo toggee sa maafe defar sa njar meew bu sedd guy su allah ji pare rek nga jox ko benn kaas mu naan. Su fekkee da nga togg sa ceebu jën bu neex nga def sa lëwal ndax xam ngeen ni warga dafa am benn matière bu ci nekk bu ñuy wax nicotine boo xam ne dafay raxas diwlin bi nekk ci xol bi te diwlin boobu bu nekkee ci xol bi bu yàggee mën naa indil ko góor ki cancer. Su ko defee léegi warga bu oyof wala lipton soo toggee sa ceebu jën bu neex nga daal defar sa warga jox ko mu naan. Soo defee sa yaasa wala yeneen façon ñaari cin yooyu nga defar sa jus pompelimousse xam ngeen pompelimousse dafa baax dafa am vitamine wala sa orange sa jus orange wala yu mel noonu wala sa jus bu oyof. Dama naan góor ñëpp feebar nañ ndax chimique yi chimique yi mooy yan produit yi nga xam ne ay chimique la ñu def ko ci sachet benn bi 100 francs lay jar wala 200 francs nga def ko si carafe benn litre ndox benn sachet mu fees del nga jox ko sa góor mu naan yaa ngi koy rey yaa ngi koy posané te yëgoo ko. Te pourtant jus yi nga xam ne naturel la mi ngi fi jinjeer bi mi ngi fi buy mi ngi fi bisaab mi ngi fi yooyu yëpp benn bu nekk dafa am ay njariñ yoo xam ne daf koy def ci góor surtout jinjeer bi yéen a ma ko gën a xam. Kon yooyu dañ cee war a nekk yoo xam ni suñu borom kër yi li ñuy lekk ak li ñuy naan dañ cee war a sonn dañ koo war a xam xam lañ leen jox ñu lekk xam lan lañ leen war a jox ñu naan. Su ngoonee ñu leen di toggal lekk yu oyof ceebu guddi moom nee naa ku koy jox sa borom kër yaa ngi koy gasal bàmmeex. Ceebu guddi ku koy jox sa borom kër yaa ngi koy gasal bàmmeel. Ceebu guddi du gaaw a rees guddi lu oyof moo ci baax. Guddi gi benn rachet rek laa leen di jox mooy jën jën bu ñu lakk moo gën fuuf yàpp moo gën lekk yu bari. Gis nga fruit yi nga xam ne dafay bàyyikoo ci géej gi mu ñu koy wax fruit de mer yooyu ay fruit ay kii lay doon loo yoo xam ni ay lekk la yoo xam ne dafa am solo ci góor dafa am lu mu koy dolli dolli ko wér gu yaram daf koy dolli kàttan. Su ngoonee nga ut sa benn jën bu mag lakk ko bañ koo saaf ci diwlin ndax xam ngeen diwlin bu bari baaxul. Jël sa tuuti naanaa sa tuuti xorompolle sa tuuti jinjeer mariné ko daal di koy lakk ci fourné noonu kese def sa tuuti salaat bu amee concombre wala kaani salaat nga def ko ci mu reer ba suur nga def sa benn jus bu oyof jox ko mu naan loo ko laaj mu jox la ko. Waaye ceebu guddi yàpp bu dëgër yàpp bu duuf suñ ko bàyyiwul guddi gi surtout aawa yi di ngeen di lor borom kër yi ngeen baal ñu. Kon góor dañ koo war a toppatoo di xool li muy lekk
di xol limi nan ndax lolu kat suñu wargar la ñun jigen ñun ñi nga xamne ñoo mom kër yi ñun la yalla jox lolu pour ñu wara sam li nga xamanteni mom moy wa bu ngeen paré nayat yi dal rek ngeen bal yene samay mak motax ñu war leena sam wara xol li ñuy sol ci borom kër yi man damay wax ni Sénégal mom dañoo jiwel jiwatlé affaire yi xam nga islam mom lifu la digal bo nekké ci bir kër gi na nga def sa tay bass bu baax wala sa marinière wala nga def sa eau bu baax def sa jupe sa soufesse ya xam loy sol bu fekke amul goru jambour bu fa nek sañ sa ba jek def sa maquillage bu nurok sa teint tok teru sa borom keur soy genn ñu ne la solal lu jot waye tay ñun suñuy genn lañuy futé ko xapati ginaaw gi defaru ba jek maquillage defaru ba jek bu ñuy genn so yexé yaangi yakamti simiyere bi nga sol goor ñi ndaysan dañuy jënd yere yu cher waye lélé duñ ko gis wa mbéd mi rek ñokay gis ganni la yek brodé autorisé ak ñom sen ñom duñ koy gis ci bir kër gi té pourtant yéré yoyu pour bir kër gi mo taxone ndax jigéenu julit liko islam wax moy waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula sax len ci sen bir kër yi bu len di génn comme génnu jahil yu ñëk yi buñ daan génn dañuy futéku sen yaram yi di feñ ñu def façon maquillage bu né sol ko kër yu gudd yu am son yo xamni boy ñu dox fuñu tollu nga xamni jigéen mi ngi ñew ba paré nak bolé ko nak lu len neex lañuy genné islam na la yow togal ci kër gi nga sañ sa ba jek xaar sa borom kër ndax kenn laaju la dara ci mbéd mi liñ la sant moy top tol bir kër gi top tol sa borom kër bi top tol njabot bi waye tay buñuy genn ñun lañuy sañ sé sol yu gatt yu xat yi suñu duggé ci bir kër gi liñuy ñëk def jël benn mal fa sol wala benn gram bo xamni ciat bi dina yegg fé wala ñu tëñ wala ñu sol sërëk t-shirt ci bir kër gi boy xé nga né dawma fenn ci kër gi la nekk dem nako ba buñu solo sax da ngay dégg xalé bi la yaay fojeum parce que xamu ñu solo tok ci bir kër gi té pourtant bir kër gi lañu sant ñu solo fi kon julit bu jigen waru garam ci bir kër gi top to borom kërëm diko sañsel lu rafet diko wax wax bu neex borom kër dañ koy wayal ndax sang la xam nga musique dañ ko téré légui nak yow da nga wara fent say way fent say tasse diko wax sa borom kër xolam di sedd loko ñaan mu may lako waxon nañ leen sank né wax bu neex sarax la xam nga ngay xol sa borom kër bamu yag jakarlo wam nako ci yow de suma la amul won dama lay outi njaay jaata njaay ba jollof mare nan sama bëndu ten wajolof di sa nan su ko defé mu daldi content loko ñaan mu jox la lélé nga jang ay tasse sama borom kër ndeysaan yalla nako yalla doli leer ak yiw dañu tok di waxtaan bamu yag manako yow dal yaay kat kat ci kaw tari ku la dakk daw nga gën ko riche ñu and di génn ndeysaan ñu gis benn 4x4 jikki jikki ñu vif romb mune ma yow li nga wax neex na de gisal tat 4x4 bi ñu rombé yeneen auto yi jigen da nga wara am ay fem di wax sa borom kër lu neex muy dégg lu neex nga diko wayal diko tassul yo xamne yu dagan la xolam di sedd ndax sa bo nga ngé sa gemmiñ dafa wara yaakaar ni lu wax ju neex nga koy wax waye tay bari na suñu ño xamni suñu nga ngé rek borom kër yi ñangal du moyu ndax dañ nan laaj lañuy def wala jambat lañuy def ta xam ngeen ni jambat day wañi mbeugel